asalaamualeykum wa rahmatullah yëgle bii mi ngi jóge ci institut supérieur des sciences et métiers de la santé bi nekk ci université Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba muy daara ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké tijji ñuy xamle ne képp koo xam ne yitteel na la appel à candidature bi yokk nañu ko ba le 5 décembre 2022 ci midi kon képp koo xam ne dangaa am baccalauréat ci série yi muy S1 S2 SA L2 wala LA te bëgg a wéyale sam njàng ci ñaari bànqaas yi muy science infirmière wala science obstétricale képp ku ci bëgg bindu na dugg ci plateforme bii di admission.ccak.edu.sn mu télécharger appel à candidature bii ngir xam dossier yi ñu koy laaj mu jël ko yónnee ko ci adresse bii ccak@ccak.edu.sn képp ku ci bëgg ay leeral mën naa woote ci benn ci numéro yi 78 630 82 44 wala 77 745 06 88 mbaa 77 802 63 97 wala itam 77 464 66 77 ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.